benn philosophe boo xam ni waxam dama ci d'accord ci benn côté donte ni moom nee na gëmul yàlla mooy Spinoza. Spinoza dafa wax ni Dieu c'est la nature maanaam yàlla nature bi mooy yàlla nee na bu yàlla doy wax ak ñun du wax ak ñun ci suñu biir jàkka yi ak suñu église yi waaye nee na ci nature bi lay wax ak ñun kon loolu mën nga ko nangu maanaam yàlla nature bi yëpp dafay wax ak ñun ni yàlla bindee biddéew yi ni yàlla bindee asamaan ni yàlla bindee suuf ni yàlla bindee création bi yëpp da ngay gis ni dama fay wane manifestation divine bi tax nga xam ni ki bind lii mooy subhanahu wa taala bi nga xam ne moo jàngale alquranul karim dañ ko cee gisee moo tax mu jox ci ay exemple ni nekk na kéemtaan inna fi xalqi samawati wal ardi waxtilaafi layla wa nahaara la ayatin li ulul albab wala yàlla wax de nekk na ci bind gi ma bind asamaan ak suuf ak ni may varier guddi yi ak bëccëg yi ay kéemtaan ñeel boroom xel yi ñeel boroom xel yi mu mel ne da nga ne ko ñan ñooy boroom xel yi mu mel ni ku tudd waa tasawuf nag allazina yaskuruna allaha qiyaman loolu la njëkk a tudd ñi nga xam dañuy tudd yàlla ci taxawaay léeg-léeg nga gis ay kuréel yu taxaw ànd di sikkar di tudd yàlla léegi nga gis ay kuréel yu toog ci biir jàkk di tudd yàlla waaye dafa mel ni ci ñooñu tasawuf rek nga koy faral di gis waaye daal yàlla bi ñu ko laajee ana kan moo am xel kooku la njëkk a tudd allazina yaskuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard nee na ñuy def ay réflexion ci bind gi ma bind alam bi ni ma bindee univers bi ba tax mu ne rabbana ma xalaqta haza batila yàlla binduloo lii ci nen subhanaka tudd naa sax ci création bi parce que ci ngay mën a xamee dëgg-dëgg kan mooy yàlla subhanahu wa taala mais munoo koo xam ci loo xam ni delluwul ci aspect bu gigantesque boobu muy l'infiniment grand muy les univers comme ni ko sëriñ bi waxee léegi ci univers yu bëri yooyu nga xam ni ànd na am ci ay univers yoo xam ni du ay univers de matière parce que la matière fii rek la existé li ñuy tuddee la matière muy suuf ak xeer ak asamaan ak je veux dire gaz yeeg ndox yeeg liquide yeeg xeer yeeg astéroïdes yeeg yooyu yëpp c'est la matière solide univers bi ñu nekk di fi dund la matière solide représenté wu lu dul 3% la le reste yëpp vide c'est incroyable 72% c'est de l'énergie noire 26% c'est de la matière noire 3% mooy la matière visible ce qu'on appelle la matière visible mooy les astéroïdes les étoiles les comètes lépp les gaz les poussières tout l'énergie noire mooy li ñuy tudde ñoom benn force bu mystérieux bu ñu xamul lan la boo xam ne mooy yaawi asamaan bi muy yaawee ko di dem te xamuñu kàttan gi koy yaawi lan la te amuñu benn appareil bu ko mën a détecter xam loolu dafa yéeme gis nañ ni mi ngi yaawee ko di dem rek ñu xool li koy yaawee lan la xamuñu ko te amul benn appareil bu ko mën a gis parce que d'après li ñu jàngatoon ñoom dañu woon bis bu àdduna di jeex dafay def li ñuy wax le big rip wala le big crunch dans la théorie des cordes mooy asamaan bi yëpp dafay delluwaat ci benn point parce que bu fekkee dafa départ ci benn big bang benn explosion lu ne tëll jëm matière bi jóg kaw bu dawee ba mu yàgg day ralentir wàccaat day daanuwaat kon univers bi ni mu ne tëll nii dafa war a dem ba fu mu yem mu delluwaat peeraat ñu ne kon logiquement biddéew yi ni ñuy soree di dem galaxies yi ni ñuy éloigné chaque fois dafa vitesse bi war na wàññeeku vitesse de propagation vitesse bi mu doon déplacé wu war na wàññeeku mais dañuy gis ni vitesse bi non seulement wàññeekul mais day accéléré ñu ne la ça c'est pas logique vitesse bi warul accéléré boo sànnee wenn xeer vitesse bi muy déparé bu yàggee vitesse bi day wàññeeku ba mujj gi mu wadd mais ñële nag gis nañu moom dafay day yokk ñu ne kon am na benn force bu koy yaaw yi mais force boobu xamuñu ko mënuñu ko gis ñu tuddee ko énergie noire yàlla ni moom yàlla man yàlla maa bind asamaan ak suuf te man yàlla maa koy yaaw wi muy dem
moom la loolu la wax moom yàlla man yàlla maa bind asamaan wa samaa banaynaaha bi aydin wa innaa la muusi'uun man yàlla maa koy yaawi dans l'infini kon énergie noire bi ñuy wax ndekete yàlla la waaye li leen jaaxalaat mooy lu contradictoire li mu àndal am loo xam ni moom mooy dajale la matière pour que mu toog benn place ndax bu dul woon ak loolu les galaxies yi dañu war a disperser wu dañu war a disloquer galaxies yi dañu war a disloquer parce que la force centrifuge dafay expulser les étoiles yi nga xam ñoo nekk au périphérie des galaxies dañuy war a dem la force centrifuge mooy luy wëlbatu luy wëndeelu maanaam boo jëloon benn plate wala benn leget nga def ci gerte boo xandalee leget gi gerte gi day tasaaroo génn c'est ce qu'on appelle la force centrifuge donc dafay repousser les étoiles yi nga xam ñoo nekk au périphérie des galaxies mais dañu remarquer ni étoiles yooyu non seulement am na lu ko retenir gis nañu demul am na lu ko téye benn force bu ñu xamul lan la bu ko maintenir ba tax mënul dem force boobu xool nañ ko seet nañ ko mënuñu gis daraam créé nañ ay laboratoire comme Encelade benn laboratoire la boo xam ne 2000 mètres la daal sous la roche maanaam 2 kilomètres la ci biir suuf si mi ngi nekk Canada pour mën a capter foofu les ondes gravitationnelles et les neutrinos mais xool ba xam ni ñu fa mën a gis la matière noire parce que boobu la ñu tuddee la matière noire bale la ñu tuddee énergie noire bi ñu tuddee ko matière noire mais dañuy gis ni dinañ gis fi mu passage am fi mu jaar parce que day traverser la matière ce qui n'est pas normal logiquement la matière noire am na une masse de 20 à 1000 protons dafa am masse lu am masse mënul traverser la matière te gis nañ ni yooyu dafay traverser la matière quasi directement comme des neutrinos loolu daal jaaxal leen ñu tuddee loolu matière noire te fekk boobu yàlla wax na ni inna allaha yumsiku samawati wal ardi an tazula man yàlla maa téye maa retenir maanaam les cieux asamaan yi ak suuf yi pour que du disperser wu nga gisaat ni kon alxuraan mi ngi leen di tontu toujours di leen warante ni man yàlla maay kii yaawi waaye man yàlla maay kii téye univers boobu nag la ñu yàlla wax ñu def ci réfléchir xam naa ni boo dama koy wax bërki dem ma ne ko boo toppoon alxuraan boo ci dindee bépp aaya boo xam ni dafay wax ci astronomie nga dindi ko boo deful ndànk 2/3 yi alxuraan dana dem bépp aaya alxuraan bu tudd asamaan wala suuf wala biddéew wala montagne wala alam bi yu mel noonu yëpp nga génnee ko ci alxuraan bu 2/3 yi demul it xaajub alxuraan moom dana rek ndax li ëpp ci alxuraan yàlla loolu lay jàngale pour que nit ñi ci jàngat univers boobu nan la ko yàlla fu ko yàlla jëlee ba defar ko nu mu ko créé nu mu ko sose boo demee ci Max Planck dafa wax ni le temps moom la ñuy wax minute du temps Planck dafa wax ni lépp mi ngi déparé ci benn particule bu ndaw benn atome boo xam ne moom la ñuy wax l'atome primitif boo xam ni tuutiwaay ba moo gën a tuuti catu puso waaye diisaay bi ay milliards de tonnes la à l'infini te mu ngi toll ni catu puso ci tuutiwaay waaye moo gën a diis àddina bi yëpp tàngaay bi mu tàngoon 10 puissance 43 degrés Celsius loolu c'est des milliards de degrés particule bu ndaw boobu moo jékki-jékki def benn inflation bi mu defee benn inflation rëy après 1000 ans 300 000 ans mu commencé apparaître ay nuages de gaz kon yàlla mi ngi commencé di togg di defar c'est ce qu'on appelle l'entropie les scientifiques ñuy def la thermodynamique xam nañu l'entropie un état extensif n'est-ce pas de l'ordre vers le désordre maanaam mbir moo xam dafa jógee ci ordre jëm ci désordre boo baxalee ndox mu bax ñu ni son entropie augmente dafa def benn entropie donc ci organisation la jógee ndax yàlla daf ni baddihu samawati wal ard dellu si waat ni xalaqa samawati wal ard daf lay jaaxal ñaari termes yi baddihu samawati wal ard moom mooy kun mooy baddihu samawati wal ard
fa yakun mooy xalaqa samaawaati wal ard l'évolution la évolution fa yakun mu déroulé wu kun nekkal mooy l'entropie parce que xam nga daf lay wax ni la ni mu moo bind alam bi à partir de rien loolu la ñuy wax une création ex nihilo dans l'Égypte antique polémique boobu yàggoon na ndax yàlla li mu créé dafa am fu mu dem tibb defar ko wala da koo jëlee ci boppam defar ko bu fekkee dafa am fu mu dem tibb defar ko kon yàlla am na lu fi nekk lu mu soxla jëfandikoo ko pour mën a defar bu fekkee dafa dinde ci boppam kon mën naa am moom am na lu wàññee ko ca moom muy kon yàlla manqué na ban moo ci am te comme dañuy wax la causalité la loi de la causalité mooy cause et effet mooy loo gis rek dafa am lu ko causé waaye cause boo gis tamit day produire benn effet bu ma bëmaxoon taabal ji mu daanu verre bi tasaaroo donc cause et effet donc lan moo causé loolu tey sax ñoom dañu sax lan moo causé nekk yàlla yàlla fu mu jógee yàlla ci boppam bu fekkee ni moom mooy lii créé moom fu mu jógee moom xanaa inventé wul boppam waaye loolu xalaatu doomu aadama mënu ca egg mais dañu leen yàlla daal moom moo produire sa propre cause moo causé sa propre existence jël gi mu création bi mu créé nag ndax ex nihilo la wala c'est le démirage mooy nga dem tibb fële boo bëggee tabax da ngay dem uti ciment dem jëli fer ba indi dem jëli ndox ma indi dem jëli suuf sa indi soog a tabax kon yow dafa am ay accessoires yoo jël soog a liggéey kon yàlla moom it ndax dafa dem jël ay accessoires